mais koñam xajatu fa. kii nag looloo ko dal moom tamit góor gii. ndeysaan am na plus de 60 ans. mais koñam xajatu fa. xëy nañ xëy rek tam ko dëmm ci koñ bi. te way warul fayale de. déglu. affaire bi daal bi mu commencé ak léegi mu ngi bëgg a yàgg li ko indi mooy dama dëkk fii ak ay nit ma dëkkee ñoom ma toog ñaari fan yàlla gisuma leen seen kër gi tëju lu musul am ma ne waaw lii moom ma jàmm sama dëkkandoo yi de ñaari fan a ngi gisuma leen seen kër gi daa tëju ma jàmmal ma ne xaaral ma seet numéro kenn ci ñoom woo ko ba xam laaj ko ba jàmmal bi ma wootee ñu ne ma jàmm rek la dañoo am ceet fu la ñu dem ma ne kon nag alhamdulilah jàmmal ñoom daal naka la ñuy ñibbisi ñuy jël ko manipuler ko wëndeel ko wax ko ñi ñu jàkkaar lool ñooñu ne leen aha moom mbaa du loolu mbaa dañ koy tooñ ñi ci des jottali ñi ci des ñu toog ay fan ki ñu jàkkaar lool daal di may woo dañ laa gëj a dégg dañ laa gëj a gis man ne maa ngi fi de maa ngi sant yàlla yaram bi nag daa naqadi temps yëpp daa naqadi mu ne ma xale yi dañ ne de gisuñu la jàkkati ma ne man de fan yi yëpp li yaram bi naqadi yëpp dew ma jàkkati aha ñu def ci kaani ñu gën koo garaawal nag bu ma génne taxaw ci sama balcon ñu ne ma nga ne daw leen dugg ci biir wëndeel ko ci quartier bi wëndeel ko ci quartier bi wëndeel ko ci quartier bi ñëpp di ma daw bu ma génne taxaw ci sama balcon di feexlu ñu tëj seen bunti kër fay seen i lamp daal ne ma nga ne ñu ngay yër ñu ngay suur indi nañu ba sama buntu palanteer indi fi ay dabara yoo xam ni xam lu ñu suul ko fi lu ne suul nañ ko ma ne bu ko defee ma génne toog sama balcon jàkkaarlu mbedd bi di feexlu lu ñu def buñ ma ne yunnu gis ma amatuñu jàmm ñu ngay daw leen ma nga ne toog ma nga ne góor gaa ngi ne daw leen paa baa ngi toog paa baa ngi jàpp ko wëndeel ko ba quartier bi yëpp fi mu ne muy xale muy mag ñëpp fi mu ne dañ may daw sama xol bi tàng jër ji ma ne lii duma ko bàyyi nii ma dem ci kilifa aada ñu ne ma ëpp naa def ma dem ci kilifa diine bi ñu ne ma ëpp naa def pour bu ko histoire dama ko naroon histoire yóbbu ko ci yoon ñu ne ma ëpp naa def pour dem ci yoon bàyyi leen ak yàlla mais yëf yi ni ma méttee fi mu ne li may dund mag yàlla rek ko xam Ndakaaru am naa fi juróom benn fukki at ak juróom ñaar fii mu dëkk am naa fii lu mot ñeent fukki at musuma dégg baat bi musuñu ma ko xam lu ma musul xam lu ma musul dégg ñu déggal ma ko ci quartier bi te ay xale yu ndaw ànd ak ay mag ñu bon ñoo jël taxal ma ko ci man damaa jaboot maa ngi fi dëkk maa ngi sama njaboot ma ne xaaral léegi nag lii kilifa aada yi wax kilifa diine yi li ñuy wax naa def loolu naa leen bàyyi ak yàlla keroog yomal xëyam ci la lépp di leer ñoom ñoo ma bës rek ne ma bul dem fenn waaye xam nga tam loolu tam neexul xëy benn bis rek tam ko ci xamaloo ko dara baalu ma leen ko nag ba keroog yomal xëyam baale wu ma ko keroog yomal xëyam yal na ma yàlla àtteeg ñoom stress mi ma it du ma nelaw guddi du ma nelaw ba dama xamul lii baat bi dama ko musul dégg lu dul fii yal na ma yàlla àtteeg ñoom bu ñëwee wax joo xam ne ji waxuwul moom de palanteeram ba foofu lay taxaw mu ngi yër ci biti bu toogee fii ci balcon bi ku romb mu xool la waaw sama balcon sama kër ma jënd sama kër tabax ko def ci sama balcon bu ma tàngee du ma feexlu du ma toog ci sama balcon feexlu fi mu ne loolu xam jàmm xam naa ne jàmm moom dinañ ko gëj a am comme que bu gis ma ci biti wala toog sama balcon bi moo tax duñu am jàmm ba kër xanaa ma dee duñu am jàmm saa yu ma xëy dinaa fi toog guddi dinaa fi toog suba dinaa fi toog ngoon bu fekkee mën nañ ma tere toog ci sama balcon bi nañ ñëw dindi déggate ma fii ci sama kër gi yóbbu ñun ñi mën nañoo tooñ doomu aadama nit du jël dëkkandoo doo jël wax ju bon ak wax ju sew di ko teg ci kawam ci daram te dara wër